mbay kolom sàcc maa ngi nii moom lañ jàpp fii moo fat xari ci biir kër gi waaw bu ngeen ko bëggee xam mu ngi nii ñaari jabar la yor sàcc mooy métier am tund wi yëpp na nga fi siiw dañ la dugal ci téléphone yi fu nañu yóbbu la aaw baa ngi nii ñaari baa ngi nii ci lii la takk jabar ci lii la takk jabar wala fële ñoo ñàpp seen waay fël bu jigéen baa ngi nii moo doon bale néeg kii moo bale néeg bi kii boot doom ji moo bale néeg sàcc la moo bale buntu néeg Europe daan fa dem tay sa jaalu rëy pël yaa ngi nii. asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki Africa nuyu naa leen ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant comme ni ñu leen ko yàgg nuyoo rek di leen ñaanal jàmm yàlla nañu borom bi jàmmal leen jàmmal mbooloo bi juddit waaw mbokki tey nag ñoo ngi jégalu la ñëpp nag di baal ak ñëpp di ñaan nañu yàlla boole baal ñu ñëpp ngeen baal ñu ak tey nag vidéo bi may def na xam naa lu neex waaw vidéo bi may def te lu neex ndax gaa ñi dañuy wax li xeeñ liy neex xeeñul liy xeeñ tamit neexul wolof la quoi yéen ñii dégg wolof ñoo koy dégg li përi def uurat ko lu bari lu war ko uuraay waaw mbokk yi damaa gis temps yi wala yàgg na du tey pendant 10 ans loo xamante ni maa ngi koy gis ñoo ngi koy waaja ñoo ngi koy ruumanaat biir suñu biir réew Sénégal te yaakaaroon naa loolu moom lépp mënoon na mën a ne ci réew mi ba mu des loolu mbokk yi tey vidéo bi may def ay vidéo yu bëree yi ma gis mu naqari ma lool am na yoo xamante defoon naa ci vidéo sax mais am na yoo xamante ni jotuma ci woon def vidéo ndax wax ju bëree rek du defar yàlla def na tey moom damay def vidéo vidéo bi ngeen baal ma vidéo bi li ko waral mooy damaa gis temps yi la ci gannaaw benn waay yaakaar naa benn waay ci dëkk murit yi la xaw ma Touba Ndorong la xaw ma fan la mu def benn vidéo muy insulté ay pël di saaga ay pël waaw di saaga ay pël la tudd mu saaga leen ndey bu ma dëggee saaga ndey nag mooy wax ju ñaaw wolof bu waxee saaga tekkiwul tudd yaay nit wala mais saaga mooy wax joo xamante ni da nga ko jëmalee ci nit ki boo ko jëmalee ci nit na xeet nag moo ko tuddee tudd nga yaay tudd nga baay tudd nga ñëpp beneen bi ci des ma gis beneen waaye bëri dem ñu def beneen vidéo ñoo ngi jàpp ay nit ñoo xamante ni ay sàcc lañu donte ñu duñu rafetlu kuy sàcc moom sàcc la ñun suñu yoon ci sàcc képp ku sàcc nañ ko teg daan sàcc mais nag damaa gis dañuy jël ay nit filmer leen filmer bu ñaaw takk leen mel ni ñuy takk ay mbaam di leen dóor ñoo ay sàcc lañu donte ay sàcc lañu mais réew mi amay yoon beneen bi ci des man protéger wu ma sàcc beneen bi ci des ci seen biir yi wax dañuy wax ay pël yi ay sàcc lañu pël yi ñu sàccal pël yi ñu nangam mun ñu wax rek benn waaye sàccal nañu wala nit ki sàccal nañu bu séeréer sàccee kenn du wax benn séeréer sàcc na bu séeréer defee lu ñaaw kenn du wax séeréer def na lu ñaaw bu wolof sàccee kenn du wax wolof sàcc na bu joolaa sàccee kenn du wax joolaa sàcc na dañuy wax rek benn waay sàcc na benn waay mais nag pël bu defee benn affaire bu ndaw dañuy wax pël a ko def benn pël pourquoi benn pël toujours pël mbokk yi dinaa leen waxal benn affaire de gis nga li ngeen di ruumanaat bi réew mi baaxul ci réew mi gis nga li ngeen di togg nii baaxul de lii guerre ethnique la indi biir réew mi guerre ethnique la indi biir Sénégal gis naa benn vidéo bi tax ma def vidéo tey mooy benn waay boo xamante ni sàcc la waa ji sàcc la dëgg la nee nañu ci ay seen vidéo bi ñu def nee nañu waa ji dafa sàcc après incha allah après réalisateur bi ñu ñëw vidéo bi léegi incha allah ñu wone waa ji tuuti après ñu mën a jàll ci vidéo bi ndal la fële ñoo ñàpp seen waaw waa ji nee nañu dafa sàcc ay xar bu mu sàcc ay xar mu indi ko këram mu denc ko foofu moom ak ay soxnaam d'accord sàcc la sàcc dañ ko war a yóbbu ci yoon mais defuñu loolu dañ ko fekk këram ñu dóor ko toj boppam ñu humilier ko def ko vidéo humilier ay jabaram affaire bu ñaaw ci seen ay biir wax ñuy saaga ay pël tamit réalisateur yi bëgg naa nga indil ma loolu ngeen dégg li waa ji saaga pël yi lan la wax ci pël yi du ma àggale vidéo bi nag waa dégg ngeen moom moo ko wax gannaaw bi waa ji wax lu ñaaw ci pël yi saaga pël yi insulté leen def leen lu nekk te benn mbir dinaa la ko waxal gis nga ñaar yi boo leen ko moytuwul réew mi dina tàkk
te politique bi ngeen bëgg a def da ngeen di sonal seen bopp di nga lii benn vote ethnique bu leen waxee nga ni pëlee ko fi indi yéen ko fi indi maa ko wax Mouhamed Salah maa ko wax vote ethnique yéen ko indi biir Sénégal affaire conflit ethnique yéen ko indi man je suis patriote je suis pasteur de Ousmane Sonko mais lii xeeñ mooy ñun ñëpp dañuy arrangé gën ci yenn parti yi ndax yi léegi ñu comprendre ñu politique Sénégal mooy affaire de xeet loolu nag boole ko bàyyiwul ku ne nga bokk nga jàpp ci nga bokk ñun Macky Sall ci ñun la bokk Macky Sall suñu nit la Macky Sall ci ñun la bokk Macky Sall pël la ci ñun la bokk mënoon nañu ko jàpp ñu suñu mbokk la nañu ko jàppale nangam mais def ñu loolu dañoo wax ni nit programme ngay topp doo topp nit ci suñu bokk mais nag lii xeeñ am na waaye boo xoon bu gars yi bañ a troisième mandat ñu génne jaar ci de meroon naa lool génnoon naa vidéo xulóog moom mais nag moom ak ñi ñëpp a yem sama gars yi vidéo bi tax ma indi waxtaan bi ba pare ma door a ñëw ci li may wax mooy vidéo bi circulé ci internet bi nee nañu waajee sax ay xar mu indi ko këram bu mu sàccee ay xar mu ñëw yóbbu ko biir këram mu denc ko nangam extra ñu fekk ko dóor ko toj boppam benn ñu filmé ko ñaar ñetteel ñu humilier ay jabaram ci kaw ay jabaram ñeent ñu saaga ay pël man pël laa saaga nañ ma te tamit li ma leen di waxal de man li may wax du ma ci nëbbul daawoon naa dem di wax ay damay ragal ay coow Sénégal damay ragal mais coow il faut mu am ndax yéen bëggu leen jàmm bi nga man damay yéen laay waxal ñi woowe murit le murit ñoo ma jaaxal lu tax murit jaaxal ma mooy murit moo mënta bëgg pël surtout maanaam murit boo xamante ni wolof la man maa ko wax kenn ba defoon na vidéo saaga wolof yi ma ñaawlu ko lool ma ñaawlu ndax nit waroo saaga benn xeet ma ñaawlu li fenn ba def ni ko waroo saaga ay wolof yi am nañu baax am nañu bon waaw quant à politique ngay def politique mais bu saaga ay wolof bu tooy kon deuxième fenn baa ngi nii man yéen murit yi laay waxal murit yi laa xamul yéen lu tax mun leen bëgg pël murit nag laa wax Jolof Bawal ñi fa nekk zone boobu wolof ñi nga xamante ñoo fa nekk ay murit lañu dama xamul lan la leen pël yi def lu ñu def ñu ñu pël ku ñu lu ñu la ñu ñaaw ñu ñu pël lu bon ñu ñu pël te yéen ci ngeen def seen yàlla di ko jaamu di wax mooy seen yàlla moom ngeen yaakaar ni aduna àllaaxira pël la li yabaati leesu ko di jaamu nit di wax moom mooy sa yàlla moom moo defar yàlla moom mooy yaakaaru jaam yeeg moom nga yaakaar moom nga jox sa bopp aduna àllaaxira di jëm bàmmeelam di ko sànnee xaalis di jooy di xalanku te moom pël la te boo mënoo bëgg xeetam Cheikh Ahmad Bamba mënu leen wax bu du pël da ngeen di sonn loolu yàllaa ko def taxul mu gën kenn nag mais rek yàllaa ko def pël Cheikh Alhaji Malick yàllaa ko def pël Cheikh Souleymane Baal Ayib Souleymane Diallo Oumar Ben Saïd Samba Galaye Dièye keneen ak keneen extra loolu yàlla moo ko defal pël yi yàlla moo leen koy defal bu dee loolu moo leen nekk yéen a xam soj leen man de yéen murit yi laay wax waxuma tijaan bi te muriti wolof nag laa wax yéen muriti wolof yi xawma lan la leen pël def ngir yàlla boo leen di wax seen ay wax ngeen leen ci moo pël li ma metti mooy waaye dafa tudd ay pël saaga te loolu yàgg naa ko dégg ci seen ay vidéo yéen murit pël yi laay waxal yéen muriti wolof tey laay wax ñi nga xam ne yéen di côté ci yéen Jolof côté boobu jëm Daara Jolof jëm zone boobu ba côté Touba boobu zone yooyu te yéen pël yi bu ñu leen xajal leen doo leen dëkk te Amadou Bamba bu mu ñëwee foofu ay pël la fa dëkk ay pël la fa fekk ñu xajal ko mu dëkk li mu leen di wax nag mooy bàyyi leen seen insulte yi ngeen di def pël yi bëggatu ñu gis vidéo ngeen di filmer nit di saaga ay pël yi defuñu leen dara pël yi waxuñu leen dara ngir yàlla bàyyi leen pël yi gis nga élection kii présidentielle bi jàll bokk na li tax ngeen daanu mooy seen wax yu salte seen waxu bizarre politique da ngeen ci génnee xeet Ousmane Sonko joolaal man pël la mais terewul man Ousmane Sonko laay jàppale 2018 ba léegi maa ngi parti Pastef mënoon naa wax ni Macky Sall pël la naa nekk pël mais lii xeeñ moo tax ñun du ñu mën a bàyyi lu tax mun du ñu mën a bàyyi mooy yéen saway ut lii xeeñ moo tax ñun mën ñoo bàyyi ndax yéen li ngeen bëgg moo mënta ne li ngeen bëgg moo mënta ne di nekk di saaga ay nit di insulter ay nit di tudd ay xeetu jàmbur ku sàcc sanctionné leen ko ku leen sàccal yóbbu leen ko ci yoon am ngeen ci droit kenn du leen ko tere
mais nag doo leen ñu saaga ndey guddeeg bëccëg di ñu incité di ñu jox ay vidéo 1 2 3 pël bu sàcc ñu def ko vidéo dugal ko ci internet bi te état bu Sénégal nag gouvernement bu Sénégal ñoo ngi leen ñaan lii ngeen teg ci ay daan ngeen taxaw ci lii bu jàllee guerre ethnique lay doon guerre ethnique lay juree te yéen murit wolof yi yéen a gën a ragal biir Sénégal yéen a gën a tàppet seen tarixa bi ngeen di jàpp di ko buggoo di ko di bu ñu waxee nga wóor na sëriñ diw di nëbbut ci gannaaw tarixa bi loolu amu fi de guerre civile bu jotee wala guerre ethnique bu jotee amul ay xalifa général wax na wala xalifa général waxul de suñu yoon ne wu ci lii xëy nag neexul bu leen taal suñu réew bu leen taal fitna biir Sénégal nekk leen ay nit bu leen benn pël tooñee wax leen ak moom yóbbu leen ko police yóbbu leen ko yoon bu leen benn séeréer tooñee yóbbu leen ko police yóbbu leen ko yoon mais di wax ay saaga di saaga ay pël ak yi pël lan la leen def lu dul pël yi xanaa lii leen gën moo tax moo leen metti te man de man maay wax man sama waxu bopp man maa wax man ni Mouhamed Kay bi wax ak yéen man jàppe wu ma leen yéen sax ay jullit ndax yéen dugg leen jullit sax man maa ko wax nag man sama waxuma pël yoo ko wax de man maa ko wax man jàppe wu ma leen ay jullit ndax yéen di ngeen di tooñ rek tooñ guddeeg bëccëg bàyyi leen tooñ ngir yàlla lillahi wa rasuli bàyyi leen tooñ waaw c'est que fii waay moomu lay réew mi de 1 2 3 musiba xewee Sénégal ñu ne xalifa bi nee na nangam respecté nañu xalifa général yi mais nag ñoom tamit lii nañ ci wax lillahi wa rasul bàyyi lañ ko ji bu dul loolu ñun daañu def li ñuy def mooy ñun ñëpp tout le peuple daañu nekk gannaaw président Macky Sall te daañu ko défendre te daañu ko nekkal bu ne daañu ko nekkal ci naaj bi suñu yoon ñëw ci ndax dañuy xool ci Macky Sall bu ñu jógee sax ñu day àll ko ñun pël yi sax war ñu bàyyi Macky Sall daal man maa ko wax ñu ci patriote de Ousmane Sonko mais man maa wax loolu tey billaay wallaay bu dul woon ngor moomu boole Ousmane Sonko ma démissionné Pastef ma dem APR di fa militer ndax lii neexul lii moo neexul ci xool chaque jour pël di saaga ay pël di jël ci ay pël yi def ñu leen dara bu dul woon ngor moo bi boole président Ousmane Sonko bu dul woon ngor ak programme ak vision ma gi ci président Ousmane Sonko wallaay ma démissionné ma dem APR te dinaa wax ñëpp nañ ci jàpp président Macky Sall bu demee lii pël yi dañuy torox ndax tuuti li ci président Macky Sall nekk sax moo tax ñu xaw a am jàmm tuuti mais président Macky Sall bi fi nekkoon dañuy alal dañuy loru dañuy dee te xam naa bu doon murit moo jëloon réew mi ñun moom pare nañ Sénégal yàlla bu fi murit falu yàlla bu fi murit jiitu kii moom murit bu fi jiitoo mooy ñu dee nañu man de billaahi murit bu jëlee Sénégal man ma génn Sénégal ma bàyyi sama ndey sama bàyyi li ma amoon yëpp dem sama yoon murit du ma jiitu ndax yéen xaw man façon coxor ji lan la xaw ma tax ngeen bañ pël su tax ngeen coxor 1 2 3 pël 1 2 3 pël ngir yàlla yóbbu leen pël yi bu leen sàccalee wax leen yéen am bu nit sàccee yóbbu leen ko si yoon yéen a xam mais di filmer ay jàmbur ci kanaw jabaram wala lu ñaaw li di invité pël yi ñoo nangam mais ni dañ laa def dara à suivre nag 2024 moo ngi ñëw te liy ñëw a gën a garaaw su nga bu ñu gisaatee ci seen vidéo yi ngeen di incité ay pël di wax pël bi même bu dee benn waa APR moo ko def pour victimiser sax dinañu jaral ñun ñu ci parti ñu nekk ñu dem ci APR ñu jàpp ci président Macky Sall ñu ko da ngay dem 3e mandat force Sénégal na tax suñu yoon newu ci ndax boo demee 3e mandat bu keneen ñëwee dañuy dee ndax ñun amatuñu yaakaar ci kenn ndax yéen affaire ethnicisme yi ngeen bëgg indi Sénégal moom mënta bëgg nangu seen affaire ethnicisme bi ngeen bëgg yoree Sénégal ngeen ko bëgg jëm lañu mënta d'accord 1 2 3 yéen kay yaa xay di mu laa yéen bi ngeen ñëwee ci àll bi ngeen ñëwee Jolof fekk fa ay pël ñooy dëkk ngeen nangu seen ay tool xeex dolli bi ngeen def ay jàmbur ay góor rey leen def leen lu naqari ci seen ay nit bu dul woon rek yàlla moo indi ndimbalam ak pël ñi booloo woon nanguwul leen raas bi dolli dañ ko bëggoon a nangu yàllaa nanguwul chaque jour nga dégg benn baykat rey na benn pël baykat bu rey pël boo xoolee li ci gën a bëri 99% bi ci région de Diourbel lay doon wala ci département wala tuuti ci côté département Linguère bi jëm côté Touba fi murit yi dëkk man murit laay waxal de waxu te murit wolof laa wax nag wolof ñi nga xamante ne ay murit lañu ñoo gën a ji pël man dama xaw pël la leen def te yéen seen yàlla bi ngeen yaakaar pël la seen yàlla man maa ko wax j'assume mon responsabilité ragaluma ci dara wax naa leen lu leer man je suis pasteur de Ousmane Sonko mais lii xeeñ bu leen mooy ñun ñëpp dañuy transhumé dem fekk président Macky Sall ñu ndax mu mën ñoo protéger nañu mën a protéger rek nañu état bi ñun suñu dund jaratul dara ñun suñu dund biir Sénégal wala biir Afrique moo ngi mel ni tey rek dund palestinien biir israélien ngir yàlla bu ñu bàyyi leen ñu yebbi leen ñu ngir yàlla bàyyi leen ñu li la war a suuf bàyyi leen ñu dund bàyyi leen ñu nooy mbaa li jàmm la waaw inde wanaa jam
yëkkati benn vidéo rek ñu def vidéo ñaari benn pël sàcc na lii benn pël wax leen benn sàcc na loolu kay am ngeen droit te tamit fi xeetu jàmbur di ko humilier loolu duñ ko nangul kenn te yéen murit yéen minorité ngeen biir Sénégal te am na loo leen xamul yéen tey Fuuta fees ne fa dell Jolof fees ne fa dell tey bu ñu indi woon tey bu ñu fay woon seen kaw ñëpp yéen ñëpp la ñuy massacré bu ngeen jëf sàcc ndax bay wuleen mais nag ñu ay jullit lañu ay sénégalais lañu ay africain lañu jàmm la ñu bëgg biir réew mi jàmm la ñu bëgg biir Sénégal yàlla nañu yàlla defal jàmm manoosi wu ma kenn saaga wu ma kenn tooñ ma kenn mais damay défendre sama bopp ma wax leen de man li ma génne woon APR xam naa ko mais bu ma dul lii moo ma dugalaat te dina ma jaral jël sama alal sama lépp di défendre président Macky Sall pour mu bañ ci jóge 3e mandat mu bañ see jóge mu def 3e mandat ba 4e mandat ba 5e ba 6e ndax li xeeñ neexul ñu ragal nañu de wallaay ragal nañu torop ay Macky Sall bu fi jógee ñu torox Macky Sall bu fi jógee dañu torox de Aliou Dembourou Ngelo Sow li nga waxoon man de maa la doon saaga di wax loolu waroo koo wax mais wax ko 3e mandat wala ñu génnee jaas yi nañ ñu rey 3e mandat wala ñu génnee jaas yi ndax ñun suñu bii suñu bakkan moo nekk ci xottu gerte 1 2 3 rek yéen daal mooy leen ñu jàmm mooy leen ñu salaam te ñu saaga ñu kenn too ñu kenn def ñu dara te yéen boo la nekkee te ay jullit pël yee ko def tey boo xoolee Ayib Souleymane Diallo Cheikh Souleymane Baal Oumar Bin Saïd Koli Tengelo Ba Cheikh Amadou Bamba Cheikh Omar Foutiyou Tall Maba Diakhou Ba ñi leen dugal diine yéen ñi leen def ay jullit ñëpp ay pël lañu te yéen mënu leen may pël jàmm rek Mamadou Dia bi nga xamante ni moo gën a nekkoon révolutionnaire pël la Thomas Sankara kazali extra ñu yàlla dañuy defal teranga yàlla ñu bëgg da ngay bëgg lii ci yàlla bëgg nga am jàmm mais boo bañee ki yàlla bëgg da ngay torox waxuma wolof nag damay tëj sama émission waxuma wolof murit yi nga xamante ne ay wolof la ni laa wax ñoom pël xaj lañ ko jàppee comme ni Birima yi nekk Birima yi ñuy jàppee Royangaas yi ay xaj lañ leen jàppee ñu jàppee jullit Royangaas yi muritu wolof yi loolu la ñu jàppee ñun pël yi comme ni israélien jàppee palestinien muritu wolof yi loolu la ñuy jàppee saagawuma wolof saagawuma murit nag yëpp muritu wolof yi laa wax surtout ñi nga xamante ne nag dañu am seen kër bu amal dara amuñu benn yuur ci àll beer lañu nekk xam ñu dara 1 2 3 pël te si nag ngeen baal ma ak daa ngi jégalu Sénégal yëpp li ma wax nii yëpp daf ma naqari nag du ma dem di ko waxtaanee feneen ci suuf ba mu jur musiba dama koy wax ci kaw ngeen xam li ñu metti pour ngeen mën a moytu loolu Sénégal nekk ci jàmm ak salaam waaw li ma wax nag maa ngi koy assumer sama responsable man maa ko wax te kenn enregistré wu ma kenn porté wu ma ci wax wallahi azim kenn nekkul sama gannaaw man maa xool toog mu metti ma lool ma def vidéo rek ci wax ngeen baal ma ak nag ngeen baal ma ak yàlla na yàlla boole baal di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ngi suivre nag mooy sénégalais yëpp waaw ngeen baal ma ak yàlla na yàlla boole baal